بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربي اسرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokk jullit yu tedd yi gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu di leen béggewaat lu baree bari di am mbégte ak contentement ci bàyyi xel bi nga xam ne yéen ñu koy bàyyi xel fii ci seen télévision Oxy 7 TV waaye itam ci seen émission Al Mourou'a la générosité ngeen ànd koog seen mbokk Ibrahima Fall di ñaanal mboolem xalifa généraux yi nga xam ne yéen a nekk fii wala ñoo nekk fii ci réew mi di ci jiital Serigne Babacar Sy Mouhamadinil Mansour xalif général des Tidianes di ci teg mbokkam ba xaritam soppem Serigne Mountakha Bassirou di nuyu Serigne Mahi Ibrahima Niass ca Kaolack waaye itam di nuyu Serigne Assane Seck ca Canaba di nuyu suñ mbokku Laayeen yi suñ mbokku xaadiri di nuyu képp koo xam ne rek ñoom yilif nañ la di ñaanal ñi tëdd ci lalu hôpitaux yi yal na yàlla fëgg seen bopp bañ dellu ci seen ay njaboot waaye itam ñi nga xam ne ñoo nekk ci prison yi moo xam erreur moo leen fa dugal moo xam dañ leen a tooñ ba dugal leen fa suñu borom subhanahu wa taala yal na def tawfiq ba ñu dellu ci seeni liggéey mbokk yi tey ñu ñëwaat tey ci seen émission Al Mourou'a la générosité tey nag ñu jël benn thème boo xam ne thème bu lëmbe la thème boo xam ne thème bu jar a bàyyi xel la mu doon bàkkaar boo xam ne ci bàkkaar yu gën a rëy la bokk mën nañ wax ne sax gannaaw bokkaale yàlla bàkkaar boobu moo gën a rëy ci bàkkaar yi bàkkaar boo xam ne nag kenn bàyyiwu ci xel fekk ne mooy alkadibu di fen waaw baat bi fen noonu la ko yàlla waxee suñu borom subhanahu wa taala mooy wax lu dul dëgg borom xam-xam yi dañuy wax ne bu ñu doon def taarif bi maanaam bu ñu ko doon décrire moom fen dañuy wax ne al iqbaaru an shay'i bi xilaafi ma huwa bihi maa sahwi wal amdi dañuy wax ne mooy nit jox la xibaar boo xam ne baaxul imma benn mu tay ko wax ca lu dul dëgg ba xibaar bi law wala sax njuumte la lépp dañ koy jàppee fen mooy wax lu dul dëgg rek nit ki mun na juum wax lu dul dëgg donte kenn du ko ci topp ci bàkkaar mais moom dañ koy tuddee fen li yées te bon nag moom mooy ki ko def ba pare xam ne moom mi ngay fen boobu moom mooy bàkkaar boo xam ne moom la yonent bi wax ne gannaaw bokkaale yàlla bàkkaar ba moo gën a rëy ndax li tax ñu wax loolu dañuy wax ne alkazibu huwa ra'sul xataaya wa bidayatuha dañuy wax ne mbooleem ñaaw téef yi nit di def bi ci nekk seen bopp nga xam ne bopp mooy li gën a kawe ci nit dañuy wax ne loolu mooy wax lu dul dëgg ndax wax lu dul dëgg mooy jaxase ay nit wax lu dul dëgg mooy tas mbokk wax lu dul dëgg mooy dem ba daanaka moo lay jural mbooleem ñaaw téef yoo xam ne léegi sa jikko min na ko wax lu dul dëgg moo la ciy yóbbu te itam mooy njalbeenu mbooleem ñaaw téef waaw ndax nit ki bu commencé wax dëgg bu ñàkkee di wax dëgg rek daanaka moom lu nekk léegi dootu ko rusati def waaw dootu rusati jëw parce que jëw wala rambaaj wala dugg lu su yoon nekkul loolu yëpp day dugg ci wax lu dul dëgg loolu yëpp da ciy dugg te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy décrire naafiq yi dafa bokkoon ci jikko naafiq yi fen ndax ba mu ne ayatul munafiq salaas iza xadasa kazaba nee na boo bëggee xam mandargay naafiq bu ci njëkk mooy bu waxtaanee rek dugal ci lu ci bokkul mooy bu waxtaanee faaw mu yokk wala mu wàññi te yokk mun nga nettali histoire jàmbur yokku ca te am na mbir loo ciy yokk daanaka day mujjante soppi histoire ba wala nga wàññi ci mbir te boo ko wàññee mun na soppi histoire bi nu mu demee loolu yëpp dañ koy dugal ci cadre wax lu dul dëgg nee na naafiq moom saa yu waxee yow rek dana fen wa iza waada axlafa nee na bu la dëxalee maanaam bu la joxee rendez-vous day wuute rendez-vous bi du respecter mukk rendez-vous mu ne iza tu'mina xaana boo ko wóoloo nag moom mu wor la waaw gis nga li gën a bon mooy naafiq ndax naafiq
munoo koo xam tey day mel nii suba mu mel neneen te koo xam ne tey day ñëw ak xar kanam bii suba mu ñëw ak beneen xar kanam mais kooku noo koy considérer kooku mënoo ko comprendre ndax dañuy wax ne yéeféer bi nga xam ne moom gëmul yàlla kooku sax moo tane naafeq ndax ki gëmul yàlla moom xam nga noo koy moytoo parce que gëmul yàlla mais ki lay wan ne moom gëm na fekk ne gëmul ki lay wan ne moom bëgg na la fekk ne bëggu la ki lay wane ne moom sa soppe la fekk ne nekkul sa soppe kooku nag nga dul xam nan nga koy moytoo moo tax yonent bi ne gis nga naafeq bokk na ci ay mandargam boo ko bëggee xam jàppal ne daal fu mu waxee rek moom dana fen waaw fu mu waxee rek dana wax lu dul dëgg wax lu dul dëgg nag jamono bii ñu toll maanaam dafa jéggi dayoo bu may kaf ak yow di wax sax balaa may am lu la neex yow ci wax ji faaw ma yokku ci ba tax yow nga mën a ree par exemple bu ne ko jox ci ñenn théâtre kat yi nag du ñëpp ndax loo gis rek am na exception xoolal théâtre kat bi am na si ñoo xam ne tey pour ñu wax ak yow nga ree faaw ñu fen xam nga at Sénégal nag dafa neex nit day taxaw di fen nit ñi di ree ñu ne waaw moom de moom wax dëgg yàlla yàgg naa féexloo xolu nit ñi parce que day wax rek nit ñi di ree mais léegi bu fekkee da ngay wax nit ñi di ree ci la ngay wax nit ñi di ree lépp du dëgg nag yow dèjà yow yaa ngi bëgg li neex nit ñi ba tax ngay ree di def loo xam ne yàlla daf koy tere la taata li maxluqin fii maasiyatil xaaliqi ram al axdar yi day wax ne bul topp mbindeef ngir bëgg li ko neex ba yàlla mere la ci jaru ko di waaw jaru ko moo tax ñiy théâtre di def na ko surul noonu pour nga reetaan pour nga wax nit ki reetaan yomb na jaru ngay wax lu dëgg jaru ngay saaga gis naa fa nii benn mbër xam naa dañ ne ko peut-être yi yaa xew ci jamono saa yu waxee rek nit ñi reetaan waaw internet yi ku nekk di nga dégg micro xam naa dañ ne ko comme que bés day gaaw a jeex yow fexeel ba balaa muy jeex na nga ci am li nga bëgg su ko defee moom day wax ba amatul li ñuy wax léegi pour mu reetaan loo nit ñi day mujj a dellu ci ay alquran yi di wax pour nit ñi di ree man ko kooku kenn xamul ay mbiram loolu baaxul pour rek nit ñi ree jaru ko nit ki mun nga reetaan loo nit te loolu du la ci fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan def yenn saa yi da daan toog ba ci yàgg di reetaan loo nit ñi waaye moom nam doon reetaan loo nit ñi dëgg la lan doon maam kafam dëggam la kafam mooy dëggam moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn màgget mus na jëw ci moom ndeysaan sonn lool yor bantam di dox ñëw ba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam fekk ñëpp toog màgget gi ndeysaan ñëw ci yonent bi ne ko yonent man daal leen rek laa bëgg fi ñu toll nii yonent bi ne ko loolu lan la mu ne ko damaa bëgg nga ñaanal ma bu ma faatoo dem aljanna yonent bi ne ko mais màgget du dem aljanna ñëpp ree mais comme que saxaabi yi gis nañ yonent bi ree ñëpp daal di ree parce que màgget du dem aljanna mère bi nag muy gën a yokk ay jooyam di jooy moom màgget bi yonent bi ne ko bul jooy nit ñi balaa ñuy dugg aljana yàlla suñu borom subhanahu wa taala da leen di def ay waxambaane bu fekkee góor bu fekkee jigéen mu def leen ay jànk ñu daal dugg aljana kon màgget du dugg aljana waaye yonent bi waxu ko ne ko ne nit du dugg aljana bu ko waxoon nit du dugg aljana kon màgget bi gis si boppam mais gis nga loolu yonent bi wax na ko ñëpp ree wala nit ñëw nit ku demoon ci àll ba sonn lool am benn gëléemam kese gëléem bi ci lay rattee ci lay defaree ay soowam ak meewam ak njabootam gëléem gi ñu sàcc ko mu am tiis lool ñëw ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam fekk ñëpp toog mu ne yonent bi dooma ñaanal dooma dimbale ci nit ñi ñu may ma gëléem ndax sama gëléem dafa réer yonent bi ne ko mais gars yi may leen ko doomu gëléem mu ne pour lan yonent bi naan ko may leen ko doomu gëléem yonent bi ne ko bépp gëléem boo gis lu muy mag doomu gëléem la parce que ci gëléem la juddoo kon nit ki mën nga def comédie di wax teewul nit ñi di ree te doo fen doo wax lu dul dëgg loolu yomb na waaye fi ñu toll nii moom fen moom dafa doon benn actualité boo xam ne kenn xamu ko waaw benn actualité sama benn xarit Mouhamadou Mansour Gaye na nga koy ziyaare waat bu baax a baax Oustaz Mansour bal xaw mi da daan wax ne mu ne dafa am benn waaye bu ñëwoon ci Serigne Mansour borom daara ji ñuy waxtaan ba ci yàgg Serigne Mansour am kum laaj waa ji ne ko kooku gaañu na Serigne Mansour ne ko ah man lu tax yëguma ko kooku naka lay gaañoo ba am ay fan te man yëguma ko waa ji ne ko gaañu na ba am ay fan de Serigne Mansour ne ko kañ la mu ne ko jeudi la gaañu Serigne Mansour ne ko ah mu ne ko waaw mu ne ko jàkka sàngam sax lañ ko jullee man bokk naa ci doon téye jàkk bi Serigne Mansour ne ah kon nañ ko defal ay dog fi ñu tàmbalee di def ay dog
rek ñu gis waa jañ tàggee woon di dox di ñëw ci mbooloo mi waaja tàggee woon waa ji sëñ Mansour xool ndeysaan sëñ Mansour xool ko waa ji ne man damaa bàyyi àdduna sëñ Mansour ne ko yow àdduna la njëkk a bàyyi ndax kàcc gi ngay def nii xam nga loolu dafa garaaw mi ngi mel ne ku ñëwoon ci sëñ Fallou rek ne ko sëñ Fallou naa la gane si te xam naa ne kat sama doom bii sama soxna si mujj am yow laa ko tuddee dama la ko fàttee wax sëñ Fallou ne ko waaw kon kay incha allah après ngeen gane si ma rek ñi indaale sama turandoo waa ji daal mook xale bi ci biir kër gi chaque jour muy répété loo xale bi tuddul Fallou waaye comme que sëñ Fallou boo ko tuddee doom day yëkkati xaalis jox la waa ji ak doom ji rek ne ko yow bu ñu demee ci sëñ Fallou su ma nee Fallou fexeel ba nag ma wuyu rek su ma nee Fallou wuy ma ñu koy répété ay fan ndeysaan ñu dem ba ci saalu sëñ Fallou toog waa ji toog xale bi toog waa ji jekk bi ci yàgg ne xale bi Fallou xale bi sëgg ci lam sëgg rek waa ji ne Fallou xale bi sëgg ci lam sëgg rek Fallou xale bi sëñ Fallou ne ko bàyyi ko tur bi moo bees ci moom da ko miinagul rek xam naa saa yu miina tur bi moom dina la wuy moo tax yenn saa yi kenn xamul ay lii nit ñi dañ ko def benn xam nga ne kilifa gu toll ne sëñ Fallou nga ñëw di ko fen ngir bëgg ci moom xaalis sëñ Fallou kay mën nga ko nax ba am ci moom xaalis te doo ko fen ndax mag ñi yomb na yoon nax sëñ Babacar Si dana wax naan nit ndekete nit dana sangu ba set sol yére yu rafet weex tàll bejjaaw bu weex tàll ñëw ba fekk mag mu bejjaaw ni weex ba weex tàll ni moom mu di ko fen yu weex tàll nee na kooku nit kon dana yegg foofu ci fen moo tax yàlla nañu ci yàlla musal fen daal moom ci résumé ñett mooy tax fen dagan loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ñett mooy tax fen dagan mooy ban mu ne góor goo xam ne wala jigéen boo xam ne bëgg naa bégloo borom këram wala góor gu bëgg a bégloo jabaram yonent bi ne ko kooku moom mën na def la tout ba fen ko ba jabaram nekk ci stable ba diggante bi dal am ci cofeel gi yokku ndax par exemple tabaski bii du jub si mu leer na le yow amuloo xar yaa ngi xalaat foo koy jëlee sa jabar na la ngeen tëdd ba xaaju guddi mu ne la waa nijaay wala papa foo toll ci xar meeg yooyu nga ne ko hi loolu kañ moom réglé wu na parce que am na xaalis boo xam ne daanaka damay dem rek ñu jox ma ko jot naa ko ba pare mu leer na la yow da ngay fen mais bëgg nga sa jabar kontaan xelam dal yonent bi ne loolu dara neew ci ñu ne ko ak ban Seydina Muhammad mu ne xeex ci xare guerre dafa am ñuy xeex yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne alxarbu qidaa maanaam guerre stratégie la waaw ku nekk noo mën a def ba nax nit ki ci cadre fen ba nax ko ba gañe ko rek yonent bi nee na dagan na ñu ne ko yonent bi ak ban mu ne ñaar ñu xuloo bu yàgg yonent bi nee na loo mun def ci kàcc def ko pour ñoom ñaar ñu juboo nee na bu dul ñett yi nag fen boo feneti am nga ci bàkkaar kon bokk incha allah taala nañu taxaw foofu yem foofu ba beneen yoon fii ci seen émission Al Mourou'a fii ci seen télévision ak ci 7TV ngeen ànd ko seen mbokk Ibrahima Fall ba beneen yoon ci waxtu bi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu